moo ci mën ba muy jaay relation baa ngi Sénégal bëgg nañ la yaay Sëriñ Fallu yaay Fatou Diaw ne man naa yaay maam yaay suñu xol bi safu suñu xol bi ay maam yaay ñoo la bëgg lool papa dam ay suma woy ma yaay bokkum yaay fu ba nga jàppe ba tey bayu bokkum yaay na tax doo génn ndey fi kooku may maam yaay lu ma lay ñaanal gudd fan ak jeex lu ma koy ñaanal mooy jàmm ak salaam kuy laal sa barke ca baayam kuy laal kuy laal sunu yaay ayo bébé Sénégal déglu leen ma waay maam yaay sabu dëgg dëgg Chérif yi la Sénégal so génn tuuti ah di tafu ñu may naa leen lii war ma dem taxawaan ni waa demal noonu duma ki lay njëkk duma ki lay mujjee way maam yaay maa gën a tuuti ñi ko way xam naa li ma woote woore moo jàll jaano moom lañ doon seet moom la Chérif ne ma naam Sénégal dëgg-dëgg kontaan na ci lii kontaan na ci li woo yaay Sëriñ Fallu yaayu Fatou Diaw dëgg-dëgg yaayu Fatou Diaw ne ma naam Fatou maam Njaay mooy sa yaay xale bu yoro ma ci tàngal yi seggu na Njaay bu yore di ko yaa ko yëg Fatou yaru nga Fatou tey nga doo ko dégg ci dara Fatou Diaw lu ma koy ñaanal gudd fan ak wéeru Fatou dina leen waxul bu nekk daal di gëm maam Njaay wala nga gis rek ne waaw gis dafa war a leer dëgg-dëgg war a xuut jàngal la ca biir du lépp lu ñëw rek nga gëm ko dina leen comme maam Njaay yaa mën waay moo ci mën ba muy jaay relation baa ngi Sénégal bëgg nañ la yaay Sëriñ Fallu yaay Fatou Diaw ne man naa yaay maam yaay suñu xol bi safu suñu xol bi ay maam yaay ñoo la bëgg lool papa dam ay suma woy ma yaay bokkum yaay fu ba nga jàppe ba tey bayu bokkum yaay na tax doo génn ndey fi kooku may maam yaay lu ma lay ñaanal gudd fan ak jeex lu ma koy ñaanal mooy jàmm ak salaam kuy laal sa barke ca baayam kuy laal kuy laal sunu yaay ayo bébé Sénégal déglu leen ma waay maam yaay sabu dëgg dëgg Chérif yi la Sénégal so génn tuuti ah di tafu ñu may naa leen lii war ma dem taxawaan ni waa demal noonu duma ki lay njëkk duma ki lay mujjee way maam yaay maa gën a tuuti ñi ko way xam naa li ma woote woore moo jàll jaano moom lañ doon seet moom la Chérif ne ma naam Sénégal
dëgg dëgg kontaan naa ci lii kontaan naa ci lii woo yaay seen Fallu yaayu Fatou Diaw dëgg dëgg yaayu Fatou Diaw ne ma laaw Fatou Mame Ndiaye mooy sa yaay xale bu yoro ma ci tàngal yi Segune Njaay bu yore di ko yaa ko yëg Fatou yaru nga Fatou tee nga doo ko dégg ci dara Fatou Diaw lu ma koy ñaanal gudd fan ak wéeru Fatou nee naa leen waxul bu dégg daal di gëm Mame Ndiaye wala nga gis rek ne waaw gis dafa war a leer dégg-dégg war a xuut jàngal la ca biir bu lépp lu ñëw rek nga gëm ko nee naa leen comme Mame Ndiaye yaa mën waay moo ci mën ba Sénégal bëgg nañ la yaay Serigne Fallou yaay Fatou Diaw ne man Mame Ndiaye suñu xol bi safoo suñu xol bi ay Mame Ndiaye ñoo la bëgg lool papa dam ay suma woy ma yaay bokkum yaay fu ba nga jàppe ba tey bayu bokkum yaay na baax bokkum may Mame Ndiaye lu ma lay ñaanal gudd fan ak jeex lu ma koy ñaanal mooy jàmm kuy laal sa barke ca baayana kuy laal ayo bébé Sénégal déglu leen ma waay Mame Ndiaye sabu dëgg dëgg Chérifou lii la Sénégal doon xaar génn tuuti li tax ñu may naa leen nii war ma dem taxawaat nii. waa demal noonu duma ki lay njëkk duma ki lay mujjee way Mame Ndiaye maa gën a tuuti ñi ko way xam naa li ma woote woore moo jàlle jaano moom lañ doon seet moom la Chérifou ne ma naam Sénégal dëgg-dëgg kontaan naa ci lii kontaan naa ci lii woo yaay seen Fallu yaayu Fatou Diaw dëgg-dëgg yaayu Fatou Diaw ne ma laaw Fatou Mame Ndiaye mooy sa yaay xale bu yoro ma ci tàngal yi Segune Njaay bu yore di ko yaa ko yëg Fatou yaru nga Fatou tee nga doo ko dégg ci dara Fatou Diaw lu ma koy ñaanal gudd fan ak wéeru Fatou nee naa leen waxul bu dégg daal di gëm Mame Ndiaye wala nga gis rek